jëf la ñuy waxtaan tey muy saafando nag wild dog la ko English di wax su ma juumul français panthère la koy wax su ma juumul ndax foog naa tigre mooy segg panthère kon moo war a doon segg wala léopard ñaar yooyu du ko génn lu mën a xew bu ngeen seetee nataal bi di ngeen xam ban lañ ciy waxtaane lan la nit mën a jàng ci ñoom daanaka booy seet xaj nga ko gën a mën a def ndax ñoom ñooñu yi ci xaw a niru xaj dafa bëri waaye li leen wutalee xajit bëri na ndax booy seet ñoom saafando ñii ñoo gën a njool xaj ci taxawaay ñaar ñu ëpp ko ci yaram seeni nopp du benn te it yomb na ci ñoom gannaaw boo wàccee ci seeni bët seen tuñu ngaam bi yëpp dafa ñuul daanaka nag dañoo bëgg a bokk benn couleur ñoom ñëpp ci niroo mu di timpi tampa boobu nga xam ne pinti pant biñ yor ndax pinti pant ak timpi tampa duñu benn bu ko defee ñoom saafando ñooñu bokki lan la doomu aadama war a bàyyi xel ci ñoom suñu pawee ñu génn ñu ngi woon ci pénc mi waaye pénc moomu ñoom dañ ci laal ndax ñoom kat lépp lu ñu war a def rek dañ koy péncoo moo tax dafay jafe nga gis leen ñi ànd ci benn par benn ndax lépp luñ bëgg a def seen kilifa yi lañ koy waxtaanee ñu jiitu ñoom ñu topp ci seen kaw xam nañu teraanga ji nga xam ne moom la jigéen am ca suñ borom ci kanamu góor ñoom saafando xam nañu loolu kon lan la doomu aadama war a njëkk a jàng ci ñoom saafando ñii loolu jiitu na ci mooy booloo ndax ñoom kat ci la leen yàlla bind lépp lu ñuy def soo bàyyee xel mbooloo lañ koy defee ñoom nag fi ñu wutee xaj ci rëbb wute kook till ci rëbb wute kook segg ci rëbb ak gaynde ñoom mbooloo la ñuy rëbbee ñoom li ñu gëm ci seen dund mooy kenn manul dara mbaalu kenn man ñaara ko dàq baat bopp wolof di wax ñoom ñii dañ koy jëriñoo kon kan mooy saafando xam nga saaf wolof am na baat bi anglais am na baat bi anglais moom saaf mooy ku toggoon ataayam ba pare saaf ñeneen ñi maanaam xelil kii ok kon ñoom xam nañ li ci saaf maanaam séddale xam nañ li ci bokk doole xam nañ xàccandoo dóorandoo li muy jëriñ ñu doon it ay mbindeef yoo xam ne saa su ne liggéey bi li ci gën a metti dafa xaw a wuute ak segg ndax segg ak tane soo bàyyee xel ñoom lépp loo xam ne ñu ngi koy rey benn ci ñoom mbaa ñaar rek mën nañ koo topp jafe na nga gis leen ñu doon mbooloo te it duñ songu mukk mbir ci biir ay mbokkam kon ñoom saafando ñi dañoo bokk ci ñi xam loolu nan la ñuy def fi ñu wutee gaynde mooy ñoom yàpp la ñuy dunde waaye seetuñ ca buñ rey ak bu keneen rey ndax fuñ ko mën a jotee mën nañ koo lekk niki segg ak tane ak li nga xam ne ni mooy gaynde seen waroo ak ñoom ñi ñuy waxtaane tey gaynde yàppu tàng lay lekk ndéem mu ngi koy gis yii nag soo gisee ñun buñ ci yegsee di ci yaatal tuuti ndax dafa am koo xam ne day fekk gaynde ci benn barab ñuy dagg ndawal di ko jox muy dundee mbaa ñu koy sànni muy dund kooku amatul pexe kon jóg na ci xaalam bi nga xam ne suñ borom ci foofu la ko bind bu dee ci foofu la ci àll moom mooy reyal boppam lekk desal ñi nga xam ne dañuy dunde yàpp te mënuñ koo reyal seen bopp
naka noonu segg moom dafa siis ndax bu reyee yàlla daf ko may mu man kaw man suuf ba da koy ekkati ci bopp bi tëbëg moom ak lum diis aj ko ngir xañ ko gaynde mu ko ëpp kàttan ak bukki mi nga xam ne lum laal mu suur ko. kon saafaando mi dafa wuuteeg ñoom ci melokaan wuute ak ñoom ci dundin. ñoom saa boo gisee ñuy daw li ci ëpp ci ñoom jigéen ñi ñooy des gannaaw. waaye nan la ñuy dawee suñu waree dàq dara nuñ koy dàqe foofu lu am solo la danaay gis pomi sax tubaab yi di ko def yenn saa yi ñaare dañuy jël kenn jox ko drapeau mu jiitu bu dawee daw ba sonn ka desoon gannaaw di yokk moo koy jiitu ci jël drapeau bi mën a ñoqali kooki des gannaaw xaw a daw relax maanaam daw boo xam ne du fëx te du buur ndax buur dafa am fëx dafa am fëx ci ay daw lañ koy def buur nag borom mën naa buur rek jóg waaye nag day jóg ñok képp du doon jóg gu muy wàcc ni ki bu garab bu ko ngelaw déqati woon dafa buur dëgg la wolof am na geneen buur ndax xale ay bëñam day buur am na it buur boo xam ne dafay ilif waaye boo doxee ci seen sant yi moo lay tàqale buur yooyu bu ci nekk ak lam doon su ko defee ñu fàttali leen sëñ Xaadim Caam yow mi sa loxo bënn loxo bu bënn nag ngir ñu tàqalee ko nit ñi mu leer ci ñoom duut ne borom du am ndax yàlla gémmiñ gu mu toj sànni na cay pepp waaye da nga gis koo xam ne la muy am du taxaw ci loxoom ba noppi du xam fu mu ko def am na koo xam ne mun na fee yor million balaa tëdd du ko gis waaye day xam ne maa ko jëndee 5 tonnes ciment ak nangam kooku loxoom bënnut ki loxoom bënn mooy ki mën a la jaarale 10,000 fukki junne ci loxoom léegi gestu gisatu ko waaye xamut fu mu ko def loolu nag képp koo xam ne daf ko dal ci ñuy bàyyi xel mën naa jokkoo ak sëñ Xaadim Caam yor na jaaro bu ci efficace boo xam ne bu yàlla dogalee ba nga takk ko yàlla mën naa dogal li nga am lu ci war a toog dana des sa loxo sëñ Xaadim Caam dina faj yow mi nga xam ne dangaa tënku ci néegu sëy te xëy na doom jafe la mbaa nga amoon ko taxawaay bu yàgg jokkoo ci ak sëñ Xaadim Caam waaye yow mi nga xam ne dangaa bëgg listixaar gu leer jokkool ak moom yow mi ne ci yoonu tukki mu kayit ya jafe lool mbaa nga dem ba bitim réew kayit ya jafe la lool jokkool ak sëñ Xaadim Caam ci 77 448 12 59 77 448 12 59 wala nga jokkoo ak moom ci ndomba bi bu dee yow mi ne Gambia muy 77 448 12 59 77 448 12 59 nga jokkoo ak sëñ Xaadim Caam bu fekkee da ngaa bëgg a dem ci moom mbaa nga yor doom joo bëgg mu jàng internal am na ko it mun ngaa jokkoo moom ci numéro boobu mbaa nga fekk ko ca këram ga ca ñolaan neen ku bëgg a bokk ci groupe bi da ngay jaar ci numéro bi 00220 701 20 90 bu dee anglais bi la 220 701 2090 bu ko defee mbokk yi ñooñu ñooy saafaando mu des nag wérgo yi leen suñ borom defal ci ban ci njàngat la ci doomu aadama yi di am wérgo wu ci nekk lan lay wax ndax su dee ci ñuy yar ci kër yi moom jébbu tànk yi boo koy xool am na ci gaafu fas goo xam ne mag ñi daawuñ ko jël waaye am na ci gaaf goo xam ne mag ñi dañ ko daan jël ndax yenn saa yi nga gis ca bu jébbu juróom mbokk yi lu am solo la jébbu lu am solo la ci mboolem jur goo xam ne dañ ko war di yar ci kër nañ bàyyi xel jébbu ya lu ñuy wax nag xam-xam la jotewut ak ndogalu suñ borom dara waaye xam-xam la lan mooy jébbu mooy jur goo xam ne na mu mel ca kaw ak na tànk ya mel du benn bokkul ak xetti bokkul ak pell
léegoo léeg nga gis ci jur goo xam ne dafay jébbu juróom xetti ca jëba xetti nag dafay doore ci jëba wàcc ci pell dafay ne ca kaw kese noonu lay def ci xar ñetti kawar noonu lay def ci seereen loolu it nañ ko bàyyi xel du ñàkk bés dinañu indi yaatal ci yow mi nga xam ne xar nga am ak gaaf gi nga xam ne bu ko yoree mag ñi dañ ko daan bañ ak fi mu la mën a yóbbu comme nañ ko doon waxee rek te suñu wuppa wee ñu génn nit ñi nañ bàyyi xel ne TikTok bari na lu mën a yëngal te fekk ka wax la ko yëngal la wax tegul ko fenn waaye bari na koo xam ne ca la jaaree defar ci li ko yàlla sant aw ñoñam kon mënul ñàkk faaw ñuy seet luñ ciy wax bu baax a baax te xam ne mën naa tukkal àdduna fii ñu toll nii suñu réew mi am na rimos bu fiy dox ci ab imaam bu doon xutba laal pas-pasu jàmbur na nit ñi xam ne ñun waa tariixa ay jullit lañ dama ci mostaan waxtaan ak benn waay ne ko balaade bu daan wàcc ci réew mi ci jamono Baay Ñas ba ci ñun luñ judd fekkee daan nañu tër benn nag Medina tuddee woon ko mos mucc ca balaa ba moom mu di ma tontu ne ma dégg naa la nga ne Baay Ñas daf daan rey nag woo xam ne ku ci lekk doo dee ma ne ko moo tax wax ak yéen jafe mu tegal ma ci ne konoon moom du dee ma ne ko déedéet waaye Baay Ñas waxul loolu nag bi mos mucc lañ ko tuddee ci balaa bi doon wàcc kon dégg nga lam tontu kon am na yenn xuloo yoo xam ne ñaare ko koy wax ñàkk a dégg lam wax moo ko koy yóbbee loolu nag buñ jàpp ñun waa tariixa mbott mu ngoox ci newet ñu tontu ko mbaa ñu tàccul ko kon suñu loxo day booy te it ñun waa tariixa nañ leen di fegu ñàkk li ñu am ñàkk ko nag romb lépp lu ci bokkul nañ ko ci génne ngir ki war a toll ci biti yat ñu mooy tax nañ ñàkk li ñu am te lépp lu ci bokkul na xalifa yi wax bam dañ ci nañ ci jël jéego ndax day dimbale ki la war a jam baat am bunt bum jaaree ba jam ko loolu ñu ngi koy sàkku ci ñëpp doonte ñun tariixa lañ jàpp ñun ay taalibe Baay lañ xas nañ ko doon ba noppi nag léegi déglootuñu kenn ku ñu defu xéeféer des na ci moom ay taalibe Baay Ñas lañu dañuy julli dañuy wirda suñ amee lu ñu yóbbu màkk danañ fa dem lépp lu diine bëgg ñu man ko danañ ko def luñ ko buñ manul lépp ñu ciy jéem kon loolu mënutoon a ñàkk faaw ñu wax ci ndax fiñ dëkk la xew kon yal na yàlla maye ndam ca ñam métti bañ jóg di ca def seen kéemtalaal kàttan ngir wax ja ñaaw na te warut sëgam yàlla mi ñu fi bàyyi bët bu set nit def ko loo xam ne mënoon naa wàcc wax ak moom te defu ko kon nañ leen di sàmmalante suñu pas-pas sëgam lakkum diinakum waliya diin boobu moom lañ topp ba nit ki gëmal li nga gëm ba mën a bàyyi keneen ci pas-pasam rawatina suñu réew yi nga xam ne noonu lay doxee kon defe naa kenn ku ne mënoon naa jàpp ca lam gëm donte gëmoo la keneen ka gëm te nga bañ koo defu xéeféer su ko defee mbokk yi saafaando mi nan la ñuy dawee ban xeex la tubaab yi jàng ci moom mu di xeexu soldat surtout soldaaru Amérique yi mbaa xam nga ne bu ñuy daw dafa am yu jiitu lépp loo xam ne dàq nañ ko dafa am xëlu njëkk wi ñu koy def mbaa xam nga bu dee ñett ko topp tam jiitu leen nuñ ko mënta kare xoolal technique bi yàllay def ci ñoom su fekkee ne dafa booraanu mën nañoo séddoo kar ko su fekkee dafa topp tàllal bi nga xam ne moo jiitu donte ñett ko topp mbaa ñeent bi jiitu mooy njëkk a samp xëlu métti ñi ci gannaaw def vitesse bu xaw a tuuti topp ci kawam bu demee ba fa muy daggalee da nga gis mu mel ni kuy dellu gannaaw ki newoon ci gannaawam génn moo tax dafay jafe ñu rëbb sooy ndax nañ koy toppe moo tax xam nga buñ sampoon xël ñun mbooloo mi ñëpp
kenn ku ne buur def xelu métti bu ñuy sonn ñooy sonn ndoor waaye saafaandoo yàlla bindeewu ko noonu ok ñoom saa bu ñu dàqee dara donte mu leen ëpp kàttan da ngay xool bu baax li suñ borom def ci ñoom ci xam-xam bi ñuy toppee mbir loolu am solo la ngir nit ñi bàyyi ko xel xam ne kenn du yàlla kenn du yàlla moo tax def naa ko ci waxtaan bi kenn ci ñoom ñii ne ma yow jaahil nga koo xam ne saa boo ko déggee mu ngi def waxtaan mu ngi kennal yàlla ci kennam gi mu doon waxtu wu nekk te la tegal la ci ne lépp lu ñuy wax ñun xam-xam la ci gannaaw ndogal lay tegu moo loolu ko ab xéeféer dana ko def waaye li may wax rek mbott yi ngoox ci nawet kenn mënu leen a tàccul ñoom ñëpp moom foofu la xam-xamam toll ci seet li yàlla def ci ay mbindeefam moom pu ñenn ñu bëri yàlla tàggat ñenn ci nit ñi ñu xam ko di ko yegge ñeneen ñi ngir ñu mën a yéemu ci suñ borom waaye wuute na waroo dégg-dégg yi waroo na kon dafay am solo trop foofu ñu di fa bàyyi xel ñu fàttali leen ne gunge na waxtaan wi tey sëñ Xaadim Caam baram li si xaar gu leer gi yor na internat boo xam ne dañuy jàngale alquran diirub 4 at ndaw li dina ko jàng mokkal ko tari ko man koo bind te du ko gis moo kooku nuñ ko mën a defee ab jaay te waa ji ma lay wax dafa tontu ba tontu ci loolu ba ci sëñ Xaadim Caam mii nga xam ne ab internat la yor di jàngale alquran di listixaar gëmoo ko bàyyi ko ña ko gëm lim man manoo ko kon tontu danay neex nga déglu borom la mu wax nga def ci njàngat balaa nga koo tontu yàkkamtee tontu bu mu tax mu ko tontu loo xam ne boo paree am defet ndaw li su bëggee jàng foofu nasaraan dina ko fa jàng ni ki français wala anglais lépp daf koy jàngale ci internat bi yow mi nga xam ne nag yor nga doom joo bëgg mu jàng alquran mun ngaa jokkoo ak sëñ Xaadim Caam ci 77 448 12 59 77 448 12 59 maanaam 77 448 12 59 77 448 12 59 nga jokkoo ak sëñ Xaadim Caam nekk ca ñu laa neen yow mi nga xam ne dëkk nga Kaolack mbaa nga xam fi mu ne boo demee ba foofu rek mun ngaa woote ci numéro boobu mbokk yi kan mooy Safando doon nañu wax ci biir ne ñun ñi jàpp tariixa ak ñi ko jàppul ban kàndoo lañ war a def ba seytaan du dox suñ diggante loolu buñ xoolee mbindeef mii dafa bokk ci lenn ci li ko yàlla may ndax jafe nañu ànd ñoom kenn ndax xam nañ dooley mbooloo xam gi ñu xam dooley mbooloo nag moo tax benn ci ñoom du songu benn rek ci ñoom jafe na mu songu léegi nan la ñuy def ñoom Safando nan la ñuy def bokk nañ ci mbindeef yi nga xam ne ñoo ëpp technique ci àll bi ñoom ñii bu ko defee nag mu def ci moom Safando lan mooy seen jikko jan jikko lañ am bu ñuy nelaw dañuy yegg ba ci suuf teg seen doq yi ñen ñoo leen di wër saa su ne li ëpp ci ñu koy def jigéen ñeeni ci biir gis nga ni ki xaj foofu dafa doon bëgg a niroo xaj jikko waaye seeni nelaw soriwut bu ko defee nag saa boo songee seen menn mbokk am nañu woote ndax nag bàyyi leen xel ne lépp lu yàlla bind am na woote woote wa nag ci gémmiñam lay génn waaye bokkut ak ni mu fay génnee leneen niki ganaar day sab day def kookari kook mbaa mu jeñ ji ci waree nen niki naat waaye tey soo ko dugaloon ci barab am na sabin woo xam ne bu ko defee ki xam ganaar day xam ne ganaar goog newut ci jàmm xaj day baw
te it yàlla may na ko day gis ruux bu ci ne woote boppam la waaye bokkut ak tey boo ko doon dóor dafa am beneen jooy bi muy jooy boobu wëllu la mbaamu ñàkk gis lu mu xam bu fa ay mbokkam jegee danañ ko wëllu si naka noonu bukki saa bu gisee lu mu xamoon mbaa mu soxla ndimbal mën naa woote wëllu ci yooxin ci weneen façon mu yooxin naka noonu till naka noonu saafaando mi ñuy waxtaane tey bu ko defee da ngay jékki-jékki rek ñu wër la su kii màtte nii nga gestu kii màtt nii nga demee wet kii màtt nii ñoom ba buñ lay tër mën nañoo jàpp sa ñeenti cër yëpp tër la moo tax jafe na benn ci ñoom rek songu jafe na su ko defee mbokk yaa ngi ko wër moo tax mën nañoo sot gaynde mën a sot bukki mën a sot segg mën a sot mboolem lu ne ci àll bi te ëpp leen kàttan ndax ñoom li tax ñu bëri kàttan ba ragaluñ mooy mbooloo la ñuy demee te mbokk yi defe naa mbooloo lu am solo la lislaam moo ñu njëkk a sant ñu booloo mbokk yi ki nga jàpp ne dafa nekkut ci dëgg nan nga ko war a waxe ki nga jàpp ne dafa newul ci dëgg baa ji jur doomam am na fu mu koy fekk wax ko dëgg mu wane bopp kon nañ xam ne dëgg du yëpp la ñuy wax dëgg dafa metti te dafay gaañ kon dëgg yi war a tëju ci néeg yi dëgg yi war naa tëju ci néeg yi ñu du ko wax ndax dafa am loo xam ne nit ki day sëgg ba gis dëgg waaye bu siggee la koy doog a ma wax nit sëgg yëg dëgg sëgg wax ko nit sëgg yëg dëgg siggi door koo mën a wax kon dëgg dañ koy yëg dañ koy gis dañ koy xam waaye dañ koy noppee danañ koy xamit wax ko moo tax wolof ne la am penc day bu fa jàmm xëyee gontu fa maga fa xam lu mu waxut kon nañ leen di pencoo nañ leen di waxtaan ay nit bu ñu bokkee dañuy waxtaan tànn ca wax ja lañ mën a jëriñoo te bañ a indi benn xiiro ak ŋaaw ci seen biir mbokk yi kon kan mooy saafaando moom nag day nàmpal dëkkuwaayam it daanaka doon na bëgg a niroo rek dëkkuwaayu bukki ndax seeni pax duy xóon ñaare fuñ kàmbaguñ mën a tëdd rek fa la ñuy def fa lañ koy def waaye mbokk yi li gën a doy waar ci ñoom mooy tey bu seen mbokk feebaroon mbaa mu tële duñ dem mukk bàyyi ko danañ sàmm kaaraangeem ba mu jóg ànd ak ñoom mbaa mu dee ñu xam ne dee na mbokk yi ñaat nit a fi jaar baag wee saytaane dugg ci seen biir songu ñenn ña seet fuñ mujjee mbokk yi ñaata doomu aadama mën a ànd ñu gor kenn ka jaase ñenn ña au lieu que ñu xam ne mbooloo lañ ñu taxaw suqali ko dañuy seet nañu rawee ngir alal waaye ñii yàlla bindewut leen noonu de am nañ ngor gu tool ni bu ñu xiifee sax ñoomi neen mën nañoo rayante nag bu ñu xiifee ñoomi ñeen ndax nag dañuy wax ne bukki bu bëggee lekk doom ja daf koy wax da ngay xeeñ nag waaye ñoom ñii yàlla may na leen ñu mën a xam seen mbokk mu feebar yor jàngoro joo xam ne mën na leen a lor ñu teel koo sàkkal pexe waaye nag bokkut ak dara not ko ba mën a tut duñ ko sori dañuy taxaw ca wet ga di rëbb di lekk di ko sàmm ba mën a ànd ak ñoom dem ci jàmm mbaa mu faatu ñu xam ne faatu na mbokk yi kon saafaando mi lan la doomu aadama war a bàyyi xel ci ñoom seeni dégg nag sori na lool ba xaw nañ ci doon bëgg a tolloo xaj niki ci seeni nopp taxaw gi muy taxaw jublu kanam ak tëral biñ koy tëral ak werengi giñ koy werengi ndax seen nopp yi ñoom buñ demee bay daw dëgg nopp yi dañ koy boot ndax bu faree kanam ngelaw li da leen di sob bu ko defee bët bi neex na guddi neex na bëccëg saa bu gisul lum xamit ci xiif mën naa jóg wuti ko guddi da koy def saay-saay la it mën nañoo sulli lekk moom saafaando da koy def ñu fàttali leen nag gunge na waxtaan wi sëñ Xaadim Caam dëkk ca Kaolack te jamono ji muy yeewoo ca këram ga ca Ñolaaneen yow mi nga xam ne soxla nga ko da ngay dem ci këram ga ci Ñolaaneen bu dee yaa ngi Kaolack
wala rek nga woo ko ci numéro téléphone boobu mi 77 448 12 59 77 448 12 59 maanaam 77 448 12 59 nga jokkoo ak sëñ Xaadim Caam dina faj nag yow mi nga xam ne da ngaa yor méttitu biir bu tar mbaa méttitu bopp wu amul gàkk ci yow jokkool ak sëñ Xaadim Caam yow mi jàpp na seytaane dafa ne sa yaram jokkool ak sëñ Xaadim Caam waaye yow mi nga xam ne da ngaa yor ay rab yu lay daane jokkool ak sëñ Xaadim Caam ci 77 448 12 59 mbokk yi saafaando ngir nga xàmmee góor gi ak jigéen gi nag jafewul ndax bu xasee am doom fi weni nekk da nga koy gis waaye bu fekkee ne amul doom ñoom ñi bàyyi xel ne saa su ne bopp góor gi ak jigéen gi du doon benn ba ci seeni nopp doqit ñaari jigéen moo koy gën a gudd góor ci ñoom góor boppam mooy gën a yaatu su xasee ba nàmpal nag man na neex naa xàmmee ci weeni ndax lu tax góor ñi xam lool ci ñoom seeni ween dafay diis bu ñuy daw su fekkee ne dem nañ ba tàmbali nàmpal moo tax liggéey bi lu ëpp ci ñoom bu dee ci gaynde la jigéen jee koy def waaye bu dee ci ñoom góor gi moo koy def gis nga tey bu tubaab yi doon soldaar yi américains yi bu ñuy xeex ci suuf gis nga bu ñu waafoo ñu jiitu direeku ba yàgg ñu tëdd ña ca gannaaw direeku génn leen kooku dundinu saafaando la saafaando mooy doxee noonu moo tax saa bu ñuy dem njiit yi jiitu bu njiit yi gooree ñi ci des goor position buñ def ñi seen gannaaw dañ koy def buñ jógee ñu jóg buñ doxee ñu door leen a topp ci ordre rek ci la ñuy dox mbokk yi saafaandoo ngi noonu liñ xam ci moom bëri na waaye li ci des ay baatinam la doomu aadama yi war nañoo jàng ci ñoom ne mbooloo lu am solo la ndax ñoom lu ñu diir danañ ko jam jafe nañu sëkkatal mbir te duñ ko tër ak kàttan gu manaam ndax dañ koy sot te sadditi la ñuy wàccee ñoom nag bëriwuñu mbañ ci lekk lu ñu bañ bëriwuñu ko te it seen bakkan mën naa xent lu sori loo xam ne dañuy topp ci ngelaw li ba yegg fam ne ndax ñoom duut ne yàpp wata boor la ñuy lekk maanaam ñoom mën nañoo rey dundee waaye mën nañoo gis lu dee ñu dund ci kon foofu daf fa wuteeg gaynde bu ko defee mbokk yi balaa ñu waxtoo jàmb seen xarit la Mouhamed Diop dëkk fii ci Farafeñe tey dina leen indil baat bi di diggante karaw ak kawar karaw ki araw a koy def kawar moo nekk ci jëmmi lu yàlla bind tam am ko mu di la faree kaw ca bopp ca mbindam ma la ca faree kaw mooy ka war lii mooy karaw ni ki càkkri fonde ak laax yooyu karaw la ñuy am ñu ngi ñaan yàlla mu def jàmm ci yéen def ko ci ñun asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu